dañuy retaan pour bañ a jooy toute la journée aussi dañuy nekk en activité pour bañ a xalaat mais bu guddi jotee rongo ñi day commencé wadd waaye boo tollee ci moment yooyu fàttaliku ne yàlla musul wax ni mbiri dina yomb dañuy ñu woon rek fu ngeen toll dinaa nekk ak yéen keroog muy jeex am nañ courage rek frère arrêtel di ko xaar arrêtel di ko envoyer message arrêtel di feebar nekk ak moom xam naa yombul nga nekk ci diggante boo xam ne nii xamoo ba xam nga war a xaar xamoo ba xam nga war a bàyyi mu sedd mais arrêtel di nga dem xool leneen moo gën nga nekk di xaar too xam ne nii li wóor ba wóor mooy du am bu ñëpp xamee fi nga jëm gaw ma ni sax di nga départ gëmloo leen ni nelaw rek nga nekk ci dëkk bi jàmm ju bari maan bul yàkkamti dara jëru forcé bu ko yàlla décidé ba pare si lay soog a ñëw donc sëgal liggéey te nga am patience nit ko gisul benn problème ci li muy def nit ko seetlul benn erreur ci ay jëfam kooku mën na koo changer bul jaawale defar nit ak perdre sa temps am na ñoo xam ne nii mënoo leen changer xool leneen baleen ñu suusi la baleen ñu wax ci yow ñoom li ñu xalaat ci yow du sa problème yow ko dee nekk ki nga doon rek te bul ma ci dute ci say valeur parce que am na ay nit ñu la gën a baax am na ay nit ñu la gën a bon mais ñaari nit ñu mel ni yow amul ci kaw suuf bu dee ki nettali histoire dafa décidé sàtt la sa image histoire boobu chaque jour yaa ci doon nit ku bon donc ñoo yaatal te nga noppalu mënu toppaat fépp fu mu jaaroon di expliquer am na ñoo xam ne dañoo ragal wéetaay parce que pour ñoom pour nga heure dangaa soxla ko lay wéttali contrairement pour man jàmm rek nga soxla ak tranquillité ci sa xol pour heure am na ay nit yoo xam ne nii danga leen a war a fàtte pour li des sa ngir gi dund même suñ la baaloo may leen distance boo xoolee ba amatul confiance ci yow même su la baalee amatul njariñ confiance comme ciment rek du tooy ñaari yoon nit ku mënul comprendre sa silence nit kooku jamais du mës a comprendre say kàddu jarul nga koy expliquer dara am nga liberté wu jiw lu la neex mais boo xasee ba jiw la nga jiw rek ngay góob par force amatoo choix moo tax xalaatal bu baax a baax ki dara jur say doom
petite sœur mieux vaut nga nekk buuru benn pauvre buy dox say wax buy dox say waaw chaque jour ki ngay nekk solopaaru benn riche ki ngay nekk solopaaru benn riche rongo ñu mën nañ fer mais gaañu day fees mais gaañu day des fàtte ko complètement mais fàtte ko complètement mënul nekk jàngal nooy def bu dund méthode bi soo bëggee noppalu yenn saay di nga jékki-jékki laaj sa bopp man lan laa def si lu bon life bi tontu la ne la dangaa baaxul bu mu ëpp bu dee ki nga bëgg la protéger sa xol sauver sa dignité da nga embellir say sentiments ba mu rafet continuer say rêve ay jëf rek mën a firndeel ni nit ki dafa sincère bu dee ay wax ñëpp ko mën te ñëpp koy def bul wóolu kenn ci ay kàddu am yaay mu ngi mel ni nga am looy sàngoo saaboo seddee am loo lekk saaboo xifee am ndox moo naan saaboo mare nit ñi mën nañ yàq sa image mën nañ salter sa personnalité mën nañu créer ay rumeur ci yow tamit mais jëf yu baax yi ngay def mënuñu koo yóbbu fenn parce que ak fu ñu mën di dëkkal nit ñi la xam dëgg da lay continuer di bëgg ba faaw frère nit ki yëgul ne am na chance bu rëy ba mu la amee ci dundam kooku bu ko ragal a ñàkk yenn saay bu yóbboo ngay def semblant ni maam nga pour rek moytu wàlle nit yi def semblant ni dañoo intelligent ñu bañ laa fat xam naa ne yombul nga xëy bés rek bëgg ko def comme si dara mësul woon xew waaye amal doole tourner page bi mais amal patience su xaar li nga mérité egsi nit ñi changé wuñ de seen masque yi wadd rek je sais qu'il n'est pas facile de se réveiller un bon jour et d'agir comme si de rien n'était et la force de tourner la page et la patience d'attendre ce que tu mérites arrive les gens ne savent pas c'est seulement leur masque tombe àdduna bi ñu nekk nii comme livre rek waroo sote benn page continuer di tourner page yi ndànk-ndànk ba keroog muy jeex parce que ak lu mu yàgg-yàgg di nga dem ba comprendre lu tax partie bu ne amoon solo la vie est comme un livre ne saute aucun chapitre et continue de tourner les pages jusqu'à la fin. Tôt ou tard, tu comprendras pourquoi chaque chapitre était nécessaire. Bul abandonner mukk juste parce que affaire dafa commencer metti ni ku ma di la wax que ni affaire yi dina yomb musul yomb et lenn rek laa lay bàyyil affaire yi jar na ko. N'abandonne pas juste parce que les choses commencent à devenir difficiles. Je ne suis pas en train de te dire que ça va être facile. Ça ne le sera jamais. Je te dis juste que ça en vaut la peine.
xaalis li muy circuler dafa gaaw trop alors bu topp ci ginnaawam di daw xoolal noo ko xëccee ci yow. L'argent circule très vite. Alors, ne courez pas après essayer de l'attirer. bëggoon naa amaat jotu nobante nit fu ma toll lu leer mais su ma la waxee dëgg rek bëggatuma sax sama bopp pour le moment nii je reste focus maa ngi samay objectif di job ñi ma trompé woon maa ngi jéggalu ñi ma trompé baal naa leen. J'aimerais avoir le temps d'aimer et de penser à quelqu'un en permanence. Mais pour être honnête, je ne m'aime plus moi-même. Pour le moment, je reste concentré, je travaille sur mes objectifs. Pour ceux auxquels j'ai trompé, je regrette. Ceux qui m'ont trompé, je vous pardonne. Risque lay mujjee doon boo nekkee ci àdduna boo xam ne nii ku nekk day bëgg a lekk moroomam nga bëgg fee nekk nit ku baax mais boo amee nit bu la mën a retaanloo ak ci état bu mënti doon kooku amul prix. Ça devait risquer d'être quelqu'un de bien dans un monde où chacun essaie de niquer les autres. Mais si t'as quelqu'un qui arrive à te faire rire, peu importe ton état, ça n'a pas de prix. bu dee mën nga nekk ci jàmm boo wetee yow kese donc xamal ni jàng lan mooy secret bu bonheur. Si vous êtes capable d'être heureux quand vous êtes seul, vous avez appris le secret du bonheur. erreur yi mooy erreur yi gën a bon yoo mën a def ci xaalis. dem ba am 20 ans investiroo dem ba am 30 ans te amoo business yu bari yu lay génne xaalis dem ba am 50 ans te dencoo woon xaalis pour boo jëlee retraite. Les pires erreurs que vous pouvez faire avec l'argent: ne pas investir à l'âge de 20 ans, ne pas créer plusieurs sources de revenus à l'âge de 30 ans, ne pas payer ses mauvaises dettes plus tôt jusqu'à 40 ans, ne pas avoir économisé pour la retraite jusqu'à 50 ans. Famille nekkul nit yi nga bokkal famille mooy ki lay seet ki lay woo ki lay seet si ki lay soutenir deret bi ngeen bokk du ci dara. Les membres de la famille ne sont pas la famille. La famille, c'est celle qui vous cherche, qui vous appelle, qui vient vous voir, qui vous soutient. Le lien de sang ne veut rien dire. bu yàlla bëggee def lumière ci sa dund fi muy commencé mooy dindi lépp luy lëndëm ci yow yenn séparation yi nga am ci sa dund. Lorsque Dieu vous met de la lumière dans ta vie, il commence d'abord par écarter toute obscurité. Ne parlez donc pour certaines séparations dans votre vie. xaar dafa metti fàtte ko tam yombul. dafa metti mais ñàkk a xam ban décision nga war a jël mooy souffrance bi gën a metti waaye au lieu nga bëgg nekk tout le temps di fomp ay rongoñ sorel ñi lay jooyloo. Attendre fait mal, oublier aussi fait mal, ne pas avoir quelle décision prendre est la pire des souffrances. Au lieu d'essuyer tes larmes tout le temps, éloigne-toi des gens qui t'ont poussé à les verser. boo xamul li ne ci ginnaaw bunt bi demee trop pour nga ubbi ko mais li gën a mettiti mooy sa giiru dund yëpp danga koy taxaw ci bunt bi te doo ko ubbi waaye li gën a yées yi yëpp nag mooy nga dee saa nga xam li nekkoon ci ginnaaw bunt bi. moo tax même bu dee benn yoon la par semaine
chaque semaine del def loo mësul woon ñeme ci sa dund. C'est difficile d'ouvrir une porte quand on ignore ce que l'on va trouver derrière. Mais c'est encore plus difficile de passer sa vie devant la porte sans l'ouvrir. Et le pire, c'est de mourir sans savoir ce qu'il y avait derrière la porte. Même s'il s'agit d'une fois par mois, chaque mois tente de faire quelque chose que vous n'avez jamais eu le courage de faire auparavant. lu tax ngay nangu ñu lay fay weer ba weer du kese si at bi alors que mën nga di fayeeku chaque bés bu yàlla sàkk. Pourquoi tu acceptes d'être payé par mois 12 fois seulement par an quand on peut être payé tous les jours ak objectif booy mënti yootu jamais bul fàtte garder ses valeurs. Quel que soit l'objectif que tu vises, n'oublie jamais de garder tes valeurs. Xoolal ci ginnaaw te nga sant yàlla xoolal ci kanam te nga sant yàlla parce que moom mooy tëj ay buntu yu kenn dul tëjji moom mooy ubbi ay buntu yu kenn dul mën a tëj. Regarde en arrière et remercie Dieu. Regarde en avant et fais confiance à Dieu. Il ferme une porte que personne ne peut ouvrir. Il ouvre une porte que personne ne peut fermer. Nelson Mandela nee na boo xëyee rayante ba jugal sa bopp jamais plus grand jamais bul delluwaat ci ñi la daaneeloon.